géré woon communication wu parti bi ci département bi. ànd ak ñoom Khalifa Sall ñu dàq ñu ci parti bi ma dem taxawu Sénégal bi ñu àndee ak Ousmane Sonko laa leen bàyyi ndax musuma gëm Sonko ñiy wax dañoo xamul maa leen gën a xam politique fu. ban problème nga am ba yow mënoo gëm Sonko mu sell mi lan ban problème dañ waxtaan tey. mais bisu 14 nekkuñu 14 février pour waxtaanee mbëggeel xam nga gëm ak ñàkk gëm Sénégal ñoo bëgg ay waxu émotion ay bëgg nga ko bañ nga ko ma nekk ma ci yooyu. nekkuñu 14 février waaye tey la 5 octobre. non xaaral ma wax la. waaw te ci plateau confrontation nga ñëw faa ñu waxtaanee. mais est-ce que mës nañ laaj ñi gëm Sonko lu tax gëmuñu Macky Sall pourquoi man ñu may laaj. waaye yow yaa fi toog te tungu ne du teew ñuy nataal faaw ñu laaj Ameth Ndoye lan moo tax le pourquoi sa problème te ngay jeune ñu jàpp ni jeunes yi xam nga fan yi jàpp nañ ne jeune ku dul jeune wax dëgg yàlla ne jeunes yi par force dañu war a ànd ak Sonko. waaw léegi yow. ngay jeune am idéologie bi nga am pourquoi pas Sonko. mais boo laajee ku mel ni Barthélémy Dias dina la wax ne j'ai eu raison sur lui parce que waxoon naa ko yaa ngi ànd ak koo xam ne loo ko aal bés boo ko soxlaa bëgg koo jëlaat mu ne moo ko moom. lan nga ko xamal yow. li ma ko xamal mooy li ñëpp di gis am ñu ko gis bañ ko gis mooy bu teyee mu wax la lii bu subaa mu wax la lee. mais xam nga boo demee. bu teyee mu ne la bula la bu subaa nga ne ko bula bi liñ ci wax. façon bi ngay waxee da nga mel ni ku saafanteeg moom wala ku liggéey ak moom wala ku ànd ak moom def dara waaye ñun fàttaliku ñu foo ànd ak Sonko bañ na Ameth mi ànd na ak Sonko ba tàqali ko war a am ba nga war a mën a wax jikkoom woon. Bijou nous sommes tous des communicants. Bijou Ngoné nit bu taxawee di wax. ak boo xamee tuuti ci état tuuti rek man laa ci xam parce que dugguma ci. mais fréquenté naa les Ousmane Tanor Dieng fréquenté naa ay responsables yu mag yu jaar ci état. ay nit toog di la wax yoo xamante ne ni xajul ci bopp mais man kooku mënuma ko gëm. mais Ameth ci discours Sonko yi pourquoi nga préféré ne yi nga xam ni da nga jàpp ni moom la juumee rek moom ngay jël comme argument est-ce que amul beneen aspect positif boo mën a tax ne lii kat nangul naa ko. non Big Taf. Ameth amul benn bu mu nangu Sonko de. non yaa ngi koy tooñ dañuy waxtaanee. dañuy waxtaanee bu ngeen bëggee ñu retracer sa carrière politique. bi boo ma waxee tey mu dañ nga wax ma suba mu dañ. du ma fa xaar ginnaaw suba loo may waxaat du ma la gëmati. wax ma xam nga li xew ak ñoom Bougane Gueye Dany et Cheikh Yérim Seck peut-être dinañ ci ñëwaat. lu ñu leen doon laaj preuve ñoom ci li ñu weddi. mais Ousmane depuis carrière politique am commencé. wax leen ma lu mu wax indi ci preuve 94 milliards yi ba fii may wax ak yéen fu mu mujj mais oustaz bi ko waxoon sax ne daganal lañ la nga dem ñu maase la kenn xamul turu oustaz bi kenn xamul oustaz bi ban daara la yor ana turam musul wax lu am preuve li ci mujj mooy économiquement li mu wax ci régime bi fi jógee wax ci li mu ci wax yow ana preuve yi. léegi yow ñiy weddi la ñuy laaj preuve ki wax ne diw liw amul kooku duñ ko laaj preuve. wax ma lan nga mës a gis Ousmane wax ko mu am preuve. ci waxam bi mujj concernant 94 milliards bi muy dem Esplanade Grand Théâtre dégg nga mu ne instant yi dossier mi ngi sama kaw table léegi loolu ban jàngat nga ci am est-ce que du ci période boobu noonu c'était doo nekkuloon benn patate chaude. mais il faut nga wax ma nag. parce que ci bi mu demee ci Esplanade bi. xam nga moom day def ak précision. loolu moom man nangul naa ko du tergiversé ci Esplanade bi xam nga lu mu wax. semaine bii di ñëw. joxaale ñu woon ne sax projet bi dina jënd weer bi ñu jóge muy septembre. boobu it ci wax yu dañuy la mais dane woon